waaw ak am mbaar mu ñuy def ca Touba ba ñuy toggee ndogo yi may laaj addee sëñ Cheikh Fall borom digal na ci waay tàbbal doo ko réccu waaye faali sëñ Cheikh Fall borom digal yi daayira Touba dañuy taxawal mbaar coulage bi war a ñëw képp ku comme sëñ Cheikh digal fekk ma fii joxe ci dara lu waay joxe xeeb ku ci feeñ ñu doon fukk bi laay bëgg borom digal maa ngi sàkku Baye Fall bu bëgg sëñ Cheikh digal wala nga gëm ko nga ñëw fii lalal ma seen fee damay màjjaalal waa mbaar may waaj a kuule acca mbaar ma lu ci waay joxe doo ko réccu dundal teewet la ñuy ñaan xeer na nay la lalal acca lu waay joxe yokku ak borom Touba ñëw leen ca mbaar Touba ma daal bay si Cheikh Fall digal yi ñoo koy def xeebu ñu doon
siibu xiibuñu saako siibuñu juróom la ca waaye woon def doo ko rëcc fii doo ko rëcc fa ñëw leen papa la ñëwal kuy tudd yàlla ñëwal muy góor muy jigéen mag ndaw ñëpp laa woo ñëppay noos ci sëñ Cheikh Fall borom digal kon dem ñu teral ngir jëmal ñëw leen soxna Anta Bey tot soxna Ndeye Thiara tot soxna Soufay man 2 tot wala 5 ñëw leen may sa bi nga ma fal man boole farxati këram jaan dem may naa rek dëgër soxlu mar lang ak moom a ca gën yow yaa ñu defar ba àdduñu bëgguñu barke sëñ Touba yàlla na nga dee ci sun kanam sëñ Cheikh Fall borom digal ñëw leen ñoo ko yokk waa bitim réew ak fépp rek fu ko dégg ñëw leen barke sëñ Touba dundal teewal dani ñaan yàlla layla Aku